yéen ñi nga xamante ni yéen seetaan suñu vidéo ak bu fekkee am na ci ñenn ñoo xam ci yéen abonné gun maa ngi leen di recommander ngeen abonné ci chaîne bi te bu leen ci abonné cloche bi nga xamante ni moom la leen di andil ngeen bës ko bës tuut ndax bépp vidéo boo xam ci wàcce nañ ko ngeen mën koo gis. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di leen fàtte abonné te partage vidéo yi. da ngay dem Play Store ba demee Play Store am na lu ñuy wax drive wala Google Drive boo bindee drive moo nekk nii waa Google ñoo ko moom boo ko téléchargé ba noppi boo laajee mise à jour nga mise à jour ko léegi nag boo ko téléchargé ba noppi nag nga def ouvrir boo defee ouvrir yaa ngi gis leen mel ne photo nii ca kaw ne bu ko defee yow da ngay tànn compte bi nga xamante ni yow ci nga bëgg a dugal sa photo yi wala boog ay vidéo ngir maanaam wàññi sa espace noonu ngay def. léegi nag par exemple su ma bësee fee man bëgguma enregistré ci compte bii nii kon beneen compte laa bëgg a enregistré léegi ma def compte boobu su ma defee compte boobu noonu daal di bës plus bii yaa ngi gis plus bii ngeen gis daal di jéggalu su ma ko bësee daal di bës importé su ma defee importé lu mel ne par exemple nataal bii nekk ci kaw nii mu bës ko comme par exemple nataal bii laa bëgg denc fii gis ngeen nataal bii maanaam dugal naa ko te nataal bii su ma neexoon daal di koy dindi ndax gannaaw denc naa ko fii rek fee moom jëratul maanaam mu fay nekkati saa bu ma ko soxla daal dama ñëwaat fii rek par exemple daal defaat téléchargé bii nii xaaral ma woon leen léegi mu gën a leer sax su ma demee ci sama galerie wala boog ci sama gestionnaire nataal baa ngi mën naa koo dindi su ma ko dindee damay ñëwaat ci drive daal defaat ouvrir def recherché toujours nataal bi dafay nekk te nataal bi dañ na dama leen ciy jox misaal nga xam te yow fi bu la neexoon nga def ko vidéo bu la neexee nga def ko son maanaam daal ci yow lay dépendre nga xam te bu la ci neex rek nga dindi yëpp rek taf fii saa ba demee bu neexaat la nga ñëw téléchargé waat ko da ngay defaat fii dugal daal defaat téléchargé boo téléchargé yaa ngi gis un élément sera téléchargé ñu ngi nii boo xamante ko ci kaw ba téléchargé naa ko te fi mu toll nii fichier baa ngi nii mi ngi nii duggaan na boo xoolee gis nga nii duggaan na nga xamante ni yow lii yëpp mën nga ko dindi te du la yàqal dara nga xam si yow saa boo amaate benn téléphone tamit fichier yi nga dencoon fii da nga ci am ñaari kii maanaam sa fichier du dem sa espace dina yaatu ndax di nga mën a dindi def fii saa bu neexee nga téléchargé waat ko te sa compte Gmail bii rek moom ngay fonk bu baax ndax moom moo lay permettre données yi maanaam nga denc ko fi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.